5M TV Sénégal. réew mi moom ñun ñëpp ko bokk fii amul Sonko amul dara Sonko bañ ñëw dégg naa ba neew ko jaar si Touba du jaar Touba ndax fii du jaar ci jumaa ji ndax mbooloo mu bëri meeg yooyu loolu du teggin du worma comme que moom mi ngi wormaal Sëñ Touba ñun ñi dëkk ci dëkk bi nan wormaal Sëñ Touba am na yoo xam ne du teggin du worma fii kenn amul ku taxaw fi di baare ay fukki nit ñëw baare am mbooloo naan du leen fi jaar loolu di teggin du worma nit ñi nan wormaal dëkk bi ngir Sëñ Touba 28 gi li fi am jaaruwut mënu élection yi am ñu ñëw fii ci 28 bi toje ka sànni loolu rafetul. salaamaaleykum mbokki àddina mbokki Sénégal tey nag Sonko di def caravane am di jaar nii fii ci biir Touba gi léegi nag waa APR taxaw ni ko duñ fi jaar loolu nag jëkkul yellut jaaduwul Sonko nag fii moom amu fi APR amu fi place fii Sonko fi ne parce que sonn 28 la 28 Moustapha Diouf Lambaye mi ngi fi Sonko yi ñëpp ñu ngi fi léegi nag grand li ma lay xamal mooy non li ma lay xamal mooy demal ngir jëmi Serigne Touba. non déglu ma. non mënoo yor benn média après taxaw def intervention. kon baax na aja kon demal nga jël so fii gars yi yëpp nga gis nii di tox fii ñëpp ay kii lañ. man mii du ma jël xeer di la ko sànni kii du jël xeer di la ko sànni. mais bu ko ak ñele sànni. mais ay nit bu ñëwee yow fii. mais xeer yow Sonko Diouf moom ci kër gi la dëkk. mais jëru ko. Diouf mën naa dëkk ci këram bi di sànni xeer ay non mais du boobu Moussa mais attention Moussa sànniwul de. moo sànni booy. mais fii sonam la. sonam mais lan mooy Sonko du fi jaar rek yéen a moom Touba ba ni Sonko du fi jaar loolu mooy problème bi. pourquoi ñu ni Sonko du fi jaar mais yaaram lan moo tax ñu ni Sonko du fi jaar loolu mooy problème bi. fen waay doonoo mën a Sonko jaar pourquoi. Cinq M TV Sénégal.